yéen a ngi seetaan Fathul Hanzim ñi leen di ñaan ngeen abonné wu te activer seen cloche de notification. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla hada allah wassalatu wassalaamu ala alhaadi albashir wassiraji almunir sayidina wa habibina wa nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam aw ajibtum an jaakum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyundhirakum wa litattaqu wa la'allakum turhamun rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di vraiment rafetlu jotaay bi ci kàddu yi ñu fi dégg yépp daanaka rek mën nañu wax ne Cheikh Djily moom wax na lépp waaye comme que dañ ñoo wax ñu cof ci du mën a ñàkk tamit ñu barkeelu ci rek waaye l'essentiel est déjà dit. donc sunu mawdu bi nga xamante ne moom la ñu wax ñu waxtaan ci moom mooy ci wàllu ndaw mooy ahamiyatu marxalati shabab wa dawru shabab fi l'islam wa fi l mujtama maanaam rôle bi nga xamante ne ndaw wala étape bi nga xamante ne mooy jeunesse rôle bi nga xamante ne moom la am importance bi ak rôlu ndaw ci islam. kon bokk na ci li nga xamante ne moom mooy sababu ixtiyaari al mawdu li nga xamante ne moom moo ñu poussé ñu gën a mën a waxtaan ci mawdu bi mooy jéem a xeemamloo ndaw ñi ci ay ngëneel naka noonu ci ay jukko yu rafet mais également ñu jéem a fexe tamit daa di avertir ndaw yi ci danger yi nga xamante ne moom moo leen di get nga xamante ne dafay jóge ci bépp barab moo xam fuñ ko xam wala fuñ ko xamul. kon mën nañ wax ne marxalatu shabab mooy étape bi nga xamante ne moom mooy jeunesse mën nañ jàpp ne bokk na ci étape yi nga xamante ne dafa war a romb ci anam bu rafet ci dunduk doomu aadama moom mooy jeunesse ndaxte jeunesse buñ ko waxee dafay représenter lu ñuy tuddee activité ak cawarte. bu ñu delloo ci dëkk yi nga xamante ne moom mooy adduwal wal munazamat al alamiya mooy état yi nga xamante ne yu mag yi la dañoo def seeni statistique wan ndaw ban nan lañ ko mën a kiyee. boo xoolee mamlakatul arabi as saudiya moom mooy Arabie Saoudi ñoom dañuy jàpp ne ndaw ci ñoom moom mooy ku am fukki at ak juróom ba ci fanweeri at ak ñeent. bu ñu demee ci dëkk bi nga xamante ne moom la ñuy wax al umamul muttahida ñoom dañuy jàpp ne ndaw moom mooy fukki at ak juróom ak ñaar fukki at ak ñeent. waaye bu ñu delloo tamit ci al ittihad al europe yi moom mooy union européenne ñoom ndaw mi ngi nekk ci diggante fukki at ak juróom ak ñaar fukki at ak juróom-ñeent. waaye bu ñu ñëwee ci union bi ñuy wax union africaine ñoom ndaw ñi ngi koy jàpp ci fukki at ak juróom ak fanweeri at ak juróom. waaye bu ñu delloo ci alquran dañuy misaal ndaw alquran dañuy wax naan xatta ida balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qaala rabbi awzicni an ashkura nicmataka allati anamta alayya wa ala walidayya wa an acmal salihan tardaahu wa aslix li fi dhurriyati inni tubtu ilayka wa inni min al muslimin. kon ci alquran buñ ci delloo dañuy gis ne marxalatu shabab mooy ndaw mi ngi nekk ci ñeent fukki at ndax boo xoolee ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko borom bi subhaanahu wa taala di yónni mi ngi ko yónni ci ñeent fukki at. kon ndaw li dafa war a xam ne jeunesse nekkul loo xam ne dafay sax. jeunesse lu gaaw a jeex la dafa buñ ko doon misaal dafay mel ne benn fleur boo xam ne dafa gaaw a lax bu ko defee taar bi dafay dem
bëri na bis bu nekk yow ndaw mi ngay dégg kenn ci dëkkandoo yi wala ci xameel yi muy wax ju mel nii naan ala layta shabab yahudu yawman fa uxbiruhu bima faala al machib naan aka neexoon ndaw delsi ba ma wax ko ni ma bejjaaw def kon bejjaaw nan la def ginnaaw bi nga xamante ne rocc na ci waa ji doole ak kàttan kon ginnaaw bi mu ci roccee ci moom doole ak kàttan dafa rof ci moom lompoñ te lompoñ buñ ko waxee daanaka wér-gi yaram da ci dugg ak lépp loo xam ne day yóbbu nit ki ci alkande maanaam day tax àddunaam daanaka dara duuta ko ci safati kon bokk na ci li nga xamante ne dafa xelu kon yàlla nañu borom subhanahu wa taala gindi leen jamonoy ndaw ñu mën ci profité bu baax bala moo weesu jéem ko téye bu baax def ci lépp loo xam ne daf ñuy jariñ ci nuñ ko mën a defee nag ci wasaa'il yépp ndaxte nit ki ci li nga xamante ne ci nga bejjaaw wala li nga xamante ne ci nga màgg ci ngay bejjaaw moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne doomu aadama bi dafay faatu ci li nga xamante ne ci la dund waaye bu ëllëgee ci li nga xamante ne moom la dee ci lay dekki kon na nga def li nga xamante ne bis boo dajeeg sa borom bëgg nga dekk ci loolu kon buñ delloo ci benn xadis boo xam ne saxiixu muslim la wa gayrihi an jabir qaala jabir muy wax ne mu ne dégg na yenent bi alayhi salaam mu wax ne yubaasu kullu abdin ala ma mata alay doomu aadama bu nekk ci li nga xamante ne ci nga faatu ci lañ lay dekkal bokk na ci li nga xamante ne boroom xam-xam yi dañ ci dëppoo d'accord ci ak ñi nga xamante ne sunu boroom defal na leen ak tawfiq ak dégg ñu wax ne bakkaar yi nga xamante ne jaam bi da koy def rawatina ci waxtu ndaw dafa am ay asaar maanaam dafa am ay jeexantal yoo xam ne da koy bàyyi ci moom te jeexantal yooyu dafa am ay mbugal yoo xam ne daf koy bàyyi ci xol bi maanaam képp koo xam ne da ngay def loo xam ne neexul borom subhanahu wa taala ci ay bàkkaar loolu dafa am ay jeexantal yoo xam ne da koy bàyyi ci sa xol bu ko defee di la taayalloo ci jaamu yàlla naka noonu bàkkaar bi nga xamante ne moom la waa ji di def dafay bàyyi ay jeexantal ci yaram bi bu ko defee moom boo ko xoolee rek bu dee da ngaa am basiira da nga xam ne kii sellul naka noonu dafay def ay jeexantal ci diineem waaw nga xamante ne da koy taayelloo bàkkaar yooyu ba du jaamu yàlla naka noonu da koy def ci xelam ba lépp loo xam ne waa ji da koy xalaat rek du nekk lu gën bu ko defee loolu da koy topp yàqal ko àddunaam te képp koo xam ne sa àdduna dafay yàqu sa àllaaxira dafay yàqu yàlla si yàlla musal kon buñ delloo ci benn xissa benn ndaw soo xam ne dafa nekk ndaw su jigéen yàlla dimbale ko mu dem ba nekk mag nekk ab meer benn bis mu daal di dugg ci benn lu ñuy tuddee supermarché daat fay fekk benn xale bu góor daat koy topp di ko topp xale bu góor bi seetlu na ne ndaw si kat mi ngi may topp mu daal di tourné na ko waa meer yow yaa ngi may topp rek ci biir supermarché bi lu xew mu ne ko man de yàlla dafa dogal ma amoon benn doom bu góor waaye dafa faatu te moog yow da ngeen a nuroo lool ba pare bi mu ko waxee lool nag daal di sëmb di jooy waa ji na ko ah yàlla de lu nekk moo koy def moo dogal loolu kon muñal rek maire bi na ko danaa muñ koy waaye lenn rek laa bëggoon bu ma ko mënee am ci yow nga wax ma ko ndax sama xol giif mu ne ko lu mel nan mu ne ko xanaa nga wax ma yaay rek ma dégg ko ci yow ndax dafa nuroog yow ndax boo ma waxee yaay rek man bu ma ko déggee rek loolu dana dal sama xel ah mu ne ko yaay ndaw si daal di jooy daat koy koot waa ji continuer tamit di ndugg ci supermarché bi di def ci kii bi di dugal ci pañe bi ndaw si tamit di dugal ci pañe bi
ba si yàgg daat koy won ginnaaw di jooy tourné di dem ca fayukaay ba waa ji daal di jékki-jékki daan na ko yaay daal koy yuux ndaw si daal di tourné tàllal ko loxo daal di continuer bi loolu amee waa ji moom bi nga xamante ne pare mu daal di gaawantu rek daal ne xaaral mu génn xool lan moo war a xew ci ndaw si bi mu ñëwee ba ci fi muy fayee daal di ñëw bëgg a fay waa ji na ko yow de sa yaay jël na fi 200 000 waaye yow 50 000 nga fi jël mu ne ko ban yaay mu ne ko mooy kii doon wax sànq naan la yaay di la tàllal loxo nga koy tàllal loxo nga xool ne waa ji fi mu nekk lool daf ko jaaxal lool ab xissa la daf ci tiit am tiitaa goo xam ne mujj gi sax yaayam tiit na di ko wax yaay mais bàjjen rek la koy wax ndax naxiñ ko nax ñu ne ko ndaxiñ ko nax kon mën nañ dégg ne ndaw soos gis nga trian boobu daf ko tàmm bi mu nekkee ndaw dem ba nekk maire continué ci loolu moo tax ñu ne leen képp koo xam ne bëggoo mbir mi nga màggat ci ba bu ëllëgee nga faatu ci danga koy bàyyi ci sa waxtu ndaw kon ki ñuy wax Ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na borom bi subhaanahu wa taala joxul xam-xam bu gën lu dul xam-xam bu mu jox ndaw mu ne ndaxte yiw yépp ci ndaw la nekk kon bu fekkee ne xam nañ ne yiw yépp mi ngi ci ndaw kon ndaw mi moom wala jeune bi dafa war a góorgóorlu ci lépp li mu man ci lu koy jegaloo borom subhaanahu wa taala moo xam ci jaamu yàlla ak topp ko ndaxte borom subhaanahu wa taala moom moo ñu dig ci làmmiñu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci juróom-ñaar ñi nga xamante ne bu ëllëgee borom subhaanahu wa taala da leen di keral bis bi nga xamante ne ker amul lu dul keruk sunu borom bi mooy yomal qiyaama mu tudd ci wa shaabu nashaa fi ibadatillah mooy ndaw loo xam ne bi mu nekkee ndaw dafa sax ci jaamu yàlla ba màgget ci kooku borom subhaanahu wa taala daf ko dig ne bu ëllëgee yomal qiyaama bu mettit wi taree lool ba nit ñi amuñ fuñ dugg moom moo koy keral bis boobu kon ndaw loolu aussi war na tàggat xelam ginnaaw bi nga xamante ne tàggat na ruuxam ci jaamu yàlla tàggat xelam bu ko defee xel moomu bu ko tàggatee moom moo koy dimbale mu mën a bokk ci ñi nga xamante ne dañuy jël ay décision ci réew mi moo xam ci wàllu diine la wala ci politique moom ndaw li wala jeune bi war na tàggat tamit yaram bi ndaxte ku nekk xam na ne jeunes yi am nañ kàttan goo xam ne mën na leen a permettre ñu bokk ci lépp loo xam ne moom mooy développement réew wala luy jëmale kanam économie wala santé kon buñ gisee loolu mën na cee joxe comme misaal li nga xamante ne moom moo fi am tey ndax ku nekk gis na ne tey ci bëccëg ba léegi moom mooy équipe médicale bi daanaka ñi ko téye ñëpp ay ndaw lañ te ñi bu dee tamit maye deret yi ñuy def te barrox yooyu ñuy def ci damm daanaka doo gis sax mag mu koy def ay ndaw rek ñoo koy def kon ci noonu mën nañ wax ne ndaw li bu fekkee ne yàlla def na lépp loo xam ne waxoon nañ ko jaanib ruux ak jasad beeg àqli bi yëpp mu defar ko ba nga xamante ne ni ko yàlla bëggee noonu la ko defee bu ko defee kon mujtama bi société bi day développé bu baax a baax a baax fépp foo xam ne bëgg nañ fa egg ci civilisation moo xam ci économie la wala ci social wala ci politique incha allah danañ ci am réussite bu kawe sunu njort bu fekkee ne nag dañoo sàggan ba nga xamante ne formation de base bi nga xamante ne moom lañ war a defal ndaw yi amuñ ko bis buñ ci échoué rek kenn sikki sàkkuwul ne ci sunu biir danañ am ay ndaw yoo xam ne ñu baree bari ci ay ndaw yoo xam ne dañuy passer seeni temps lu ëpp ci mbir yoo xam ne amul benn njariñ comme lu mel ne di toog ci ay place yoo xam ne dañ fay naan ay café wala ñuy des di seetaan ay filmu wala di seetaan ay yoo xam ne yàlla rek moom moo xam di télécharger ay application yoo xam ne li ci ginnaaw moo nekk ca ginnaaw bu ko defee loolu moom mooy dem ba
ndaw yi danañ dugg ci yenn jéey yoo xam ne ñoom sax duñ mën a comprendre jéey yooyu lan la comme lu demee naka phénomène yi xew léegi ci àdduna comme ay homosexualité daanaka faraax bu ëpp moom moo tax ndaw ñi du ciy dugg wala lu demee ne ay carte xaalis yi nga xamante ne léegi bëri na te daanaka booy seetaan télé publicité yeeg xbet yeeg yu demee naka noonu pari foot yeeg daanaka loolu lépp ñàkk formation de base moom moo tax ndaw yi di dugg ci loolu wala sax dana dem sax ba ndaw yi di agressé maanaam agression bu bari bi daanaka faraax yooyu moom moo ko waral kon ñun ñëpp xam nañ ne adduna bi ñu nekk dafa tijjeeku te bunt yi nga xamante ne nit mën na cee jaar ba yàqu dafa yomb lool kon yow mi nga xamante ne ndaw nga na nga bàyyi xel lool bu baax a baax a baax bàyyi xel lool bu baax te xam ne tamit àdduna dañ fay ñëw pour ay responsabilité moo ñu fi indi ndax borom bi wax na ci Qur'an ne xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala nee na dama bind dund ak dee dudul ma jéem leen ibtilaa xool ci yéen kan moo ci gën a rafet jukko kon il faut ndaw bi daal di xam masuliya bi nga xamante ne moom moo ko indi ci àdduna masuliya boobu nag pusa la boo xam ne dafa tege ci loxoom na ko bañ a mujjee pusa bi réer ci ay loxoom te xam ne ay génération ak ay génération ñoom ñoo ko doon awantoo ba mu egg ci moom lu jiitu yenent bi alayhi salaatu wasalaam ba ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam ba ci yoonu yàlla bi ñu nekk buñ ko xoolee mën nañ joxe misaal sunu maam yi nga xamante ne dañu fee bàyyi woon ay lu baax ju koy rafet maandu ak yeneen yoo xam ne bañ ñu koy bàyyeel ay waxtu ndaw lañ tolloon nekk ci loolu ba màgget ci ba yàlla jële leen fi ñu jox ñu loolu ak ndono kon ndaw ñi nga xamante ñun lañ ñu fexe ba puso bi bañ a réer ci sunuy loxo kon mën nañ joxe misaal ci ndaw tamit ba tey ci ñi nga xamante ne awoo nañ puso boobu mooy comme fi sëñ Jiili waxoon léegi moom mooy Usaama mi nga xamante ne dafa teel a jël responsabilité am ci jamonoy ndaw Usaama ibn Zayd nga xam ne te yeneen sallallahu alayhi wasallam jamono bi nga xamante ne mi ngi naan ko bi mu koy takkaloo xare muy jiite armée bi boobu Usaama amul woon sax ñaar fukki at ndaw la woon te armée boobu Seydina Omar ak ñoom Seydina Aboubacar ñëpp ñoo ngi fa woon te moom am na ñu ne mi ngi ci diggante 18 ans ba 20 ans ci diggante boobu la nekk Usaama ibn Zayd kon loolu rek misaal la ci manzila bi nga xamante ne wàccuwaay bi nga xamante ne ndaw am na ko ci islaam am ko ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam ndax yenent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne xamoon na fi mu tegoon ndaw ñi daana leen waxtaan ak ñoom ci yu bari di leen tooñ ku jàng xisa Jaabir bi nga xamante ne ba mu takkee soxna di ko yenent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon dem na sax bay wax ndaw yi ne leen yaa ma'shara shabaab man istataa minkumul baa falyatazawwaj ne leen yéen ndaw ñi kat képp koo xam ne yàlla dogal na nga mën takk soxna na nga takk kon loolu lépp pour jéem a fexe ndaw ñi mën a am responsabilité bañ a am faraax kon bu ñuy joxe misaal mënuñoo joxe beneen misaal lu dul ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yàlla borom bi subhaanahu wa taala moom moo ne laqad kaana lakum fi rasulillah uswa xasana yenent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy masalul aala moom mooy royukaay bu mag bi kon bu ñuy jàng marxala bi nga xamante ne moom mooy shabab étape bi kon mu nekk étape boo xam ne bu am solo la ci dundu doomu aadama kon il faut ñu jaaree ko ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam xool moom ak jeunesse am naka la woon doon dundee kon ku ne xam na ne yenent bi sallallahu alayhi wasallam ci ak jeunesse am nekkoon na koo xam ne ku mënoon a gàddu ay responsabilité la waaye nekkoon na tamit ku rafetoon ay jukko ci rafet jukko googu mbaaduma guddal waaw ci rafet jukko googu yeneen sallallahu alayhi wasallam demoon na sax bañ tuddee ko al amin ndax boobu sax xamewuñ woon na ko yàlla yónni na ko waaye ñi nga xamante ne waa Màkka lañ woon nekkoon na jeune wóolu giñ ko wóolu woon moo tax ñu daan jël sax seeni alal di ko dénk ci
jël ay responsabilité moom alayhi salaatu wasalaam yóbbee woon na ko mu demoon ba di sàmm ay xar di ko sàmmal ay ñoñam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne xam na ne daana commercial maam bu ñuy wax Abu Talib kon yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam commercial na tamit soxnaam suñuy wax Khadija radiyallahu anha ndax commerce boobu sax ginnaaw yàlla moom moo tax sax Seydina Khadija xam ko ba la ciy xew-xew ci kon yow mi nga xamante ne ndaw nga boo gisee lii ñu lay wax lépp ci ay misaal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon lan ngay xaar pour jéem a jël say responsabilité te bañ a woote woo lenn loo xam ne day taxaw nekk entrave ci yow sa digganteeg sa liggéey ak sa jaamu yàlla moo xam da ngay liggéey nga naan xeeb naa lii du ma ko def ndaxte man maa nii laa tudd wala fii laa bokk wala nangam ak nangam ginnaaw bi nga xamante gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy royukaay bu mag bi wala sax ngay daw tàng liñ naan daw tàng ndax ku nekk xam na ne islam sunu diina ji ñu nekk bi muy taxaw dafa metti woon lool ci commencement bi ndax ñi nga xamante ne ñoo ñu jiitu ci saxaaba yi mag yi ku nekk xam na ne dañoo jaayante seen àdduna mbugal mu nekk daj nañ ko ak coono bu nekk te mosuñoo dellu ginnaaw te pourtant ay jeunes lañ woon buñ ciy joxe misaal comme ni ko Cheikh Abdul Qadir waxee comme ku mel ne Musab ibn Umayr ak Abdullah ibn Suhayl Abu Jandal ba ci al Arqam mi nga xamante ne moom la ñuy moo gën a siiw ci daarul Arqam ibnu Abi Arqam moomu benn jeune la woon boo xam ne jëloon ay responsabilité ak xam li mu bëgg moo taxoon mu jël këram jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci islam ñu fa daan jaamu yàlla di fa julli di fa def buñ nee jeune nag mënuñoo wax mënuñoo wax góor ñi rek waaye il faut tamit ñu daat ci laytaayaale jigéen ñi ndax jigéen ñi tamit ku ne xam ne am nañ manzila bu mag ci islam waaw comme ku mel ne buñ koy commencé maa ngi ko doon wax naan qablal bi'sa waaye buñ demee bu ci mel ne sayyidatuna Maryam alayhi salaam ku ne xamoon na taxawaayam ku jàng histoire ci ni mu dundee woon ak ni mu teelee jëlee ay responsabilité am ba génn këram pour jaamu ji yàlla di i'tikaf ku mel ne Seydina Aïcha radiyallahu anha xam nañ tamit moom ni mu nekkee woon ci islam xaadis yi nga xamante ne noonu la ko doon peeg ak jigéen julli di bëri daan ñëw ci moom di ci xam ci moom diine ak yeneen ku mel ne Sumayya tamit jigéen la woon goo xam ne daa teel a jël ay responsabilité am ba daanaka mooy jigéen ñi nga xam moo njëkk a shahid ci islam ak Asma bintu Abi Bakr mi nga xamante ne moom la Cheikh Jil doon nett Rabia ñoom ñëpp gis nga seen malxaratu shabab dañoo daal di def benn taarix boo xam ne bu am solo la kon mën nañ wax na tamit époque yi c'est vrai bokkul ñoom dafa am époque buñ doon dund ñun tamit ñu am suñu époque buñ ñuy dund nii waaye nag ñun ñëpp ñoo bokk même ay défis yoo xam ne mën nañ koo relever ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne ballighu anni walaw aaya na ngeen ma jottali donte aaya la kon daal buñ doon tënk comme ni ko Cheikh Jili waxee buñ bëggee daal jàmm am ci réew mi daat fii sax ci askan wi faaw ñu bàyyi xel ndaw ñi ci seen formation bu ko defee pour ñu mën a participer ci lépp loo xam ne dafay développer réew mi waaw am nañ nag ay exemple yuñ ci mënoon a joxe waaye Cheikh Jili comme que tënk na ko mën nañ ko yamale foofu rek wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.